nuyoo bi Serigne Bassirou di wax ci turam ñun nag liñ fi war a wax rek daanaka ñi jiitu ñëpp wax nañ ko xanaa leeral tuuti rek ak soññee ak sant nit ñi fi nekk ne moom comme liñ ci war a wax lu ci ëpp wax nañ ko muy soññ nit ñi ndaxte nit ñi ay jàmbaar lan comme ni ko maam Thierno waxe woon bi ni commencé kër gi dañ ne woon na taalibe bu nekk joxe 1200 fii ñu toog bari na fi ñoo xam ne joxe nañ ay 1200 yooyee moo génne avance ban joxe woon ba ni jënd kër gi mu tolloog 100 000 euros ñu leboon 25 000 euros dolli ci léegi 1200 yooyu bari nañu ko matal am na it ñu tàmbali woon ti matalul kenn ku si nekk mais léegi dañuy def étape buñ toll bu jeexee ñu tëj boobu ubbiwaat beneen étape parce que ki nga xam ne ni motalutoon 1200 euros yooyee boo bëggee ubbiwaat beneen état boo ko bëggee continuer jëlaat beneen 600 euros tegalaat ko ca da ngay sonn waaye du dem moo tax ñu tëj 1200 yooyu ubbiwaat 3000 ubbiwaat 600 yooyu ci at mi leeyam pour ñëpp xam ko 600 bi it bu ñu demee ba décembre bi li ñaan yàlla mooy tëj ko buñ ko tëjee parce que mënuñu ko bàyyi mu ubbeeku ñu continuer jëlaat yeneen 600 indiwaat ci bu boobaa ñamataloon rek kay ñëwaat waaye ñamatalutoon moom buñ bëggee compléter dab siwaat du yomb ak ñoom ñuy ñaan yàlla ñi nga xam ne nii signé woon nan joxe seen accord joxe seen kàddu xam kenn ku si nekk xam nga sa bopp balil insaanu ala nafsi basira kenn ku nekk yaa gën a xam sa bopp léegi kenn ku nekk xam nga la nga ca joxe woon bu fekkee ci décembre bii bëgg nañ koo tëj ci lañ koy tëj duñ ko ubbiwaat ñi mataloon matal nan ñi nga xam ni motalun te am kàttanu mottali ñu mottalit bu ñu amut kàttanu mottalit ñu dem ba fon ci mën a yem ñu dolli parce que xaalis moom toujours ñu ngi koy soxla parce que frais yi bari na te leen war a joxe ci bari na kon nag ñu leen koy soññ ci décembre bi xam naa bu kilifa yi dajee danañ jëlaat beneen suur boo xam ne nii ñooñu ñi bëggoon a matal kenn ku nekk xañ na du doon jaayante waaye ñi matalu doon ti war a am lu mottali moo xam 100 euros nga ciy dugalaat moo xam 200 euros moo xam 150 euros loo ca def rek ñu defalal la ko parce que lépp aw yiw la ti aw yiw du deñ te sëñ Touba dafa wax ne fii ci àdduna yowmal xiyaam boo demee fekk ña fa tëdd nga yee leen kenn koo ci yee la mu gën a xemmem ci àdduna mooy dellusiwaat àdduna ba man fee def aw yiw pour ñu bindal ko wa arqabul asiyaayi leen ambaati raddun ila dunya ma al ayaati walaw suwayatan faqat li yaxmaloo saalihatan tanfahum in xafalawu loolu la sëñ Tuubaa wax nee na ñi dëgg tëj sa bàmmal ba tey koo ci yee woon ak ku mën di doon ne ko loo gën a bëgg ci àdduna mooy dellu si àdduna ba mën a def aw yiw pour mën koo jëriñoo kon nag ñun ñoo ngi fii di fi nekk ñu ngi fi nekk nii mën a jëf aw yiw nañ góorgóorlu te xam ne lu ñuy def suñu bopp lañ koy defar waaw parce que lu waaye def ñu fay la ko te kër gi kërug lislaam la jullit yëpp lañ ciy accueillir amul xàjj amul seet bu kër gi taxawee ñëpp a ci yam droit koo mboolem ku di julli rek mook jàkka daanaka ñooy yamu àtte ku di julli rek am nga àq ci biir kër gi bu boobaa bu taxawee parce que yëfi julli la ci yëpp ko ba te suñ borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu izaa da'aakum limaa yuhyiikum wa'lamu anna Allaaha yahuulu baynal mar'i buñ leen wooyee jëm ci yàlla akub yonenteem na ngeen wuyu si waaw ci lii liñ leen di woo mooy yàlla akub yonenteem ak ci leen woo ti kat kër gi leen rek lañ fiy def kenn ku si nekk xam na ne kër gi xale nit moom il faut mu am fu muy dem bu demul ci kër gi bu samedi jotee wala jotee il faut mu am fu muy dem parce que dañ ne nahyu al amru maanaam bu fekkee da nga tere nit ki lii digal nga ko safaan ba boo digalee safaan ba tere nga ko la ca def kon nag boo nee nit ki bul dem fee war nga koo wax demal fii wala bul dem fee kër gi samedi ak dimanche lenn rek lañ fiy jàng defee dajalewoo fi jàng alxuraan jàng xasida ci yool bi kenn ku si nekk xam ne yool bi nekk ci jàng alxuraan loolu dong fi leen fi def ak tudd yàlla waaw moom lañ fi def te dañ ne li gën ci lu ñuy tudd ci àdduna mooy alxuraan wa afdalu sikri wa afdalu sikri tilaawatul waaw afdalu sikri kitaabatul kitaabullahi waaw wa afdalu sikri kitaabullahi maa tadabbur bilaat waaw wa afdalu sikri llahi maa tadabbur bilantiyaay waaw waayatun waahidatan tullu bi rat fiyaa tafaw xadmatan minhu xalat li leen sëñ Tuubaa wax nee na nee na lépp lu ñu tudd ci àdduna alxuraan moo ci gën waaw
ti nee na benn aaya boo jàng ti settantal ko moo gën kaamil boo jàngut ti settantul ko moo tax bu kenn xeex lenn loo mën ci alxuraan loo mën di jàng ci alxuraan te yonente bi dafa wax ne man xaraa arfan min kitaabillahi fa lool hasana wal hasanatu bi asri amsaaliha nee na benn araf boo jàng ci alxuraan aw yiw la mu ne bul wax ne alif laam mim arafun waaye alif araf la laam araf la mim araf la loolu dañ koo war a xam. am na ku fi volonté woon parce que kër sëñ Touba gi defal kër sëñ Touba gi it ba pare di ñëw nii rek di daje di lekk it demit loolu it il faut ñu dundal kër gi te dundal kër gi mooy lan di fi yar xale yi di fi xamal nit ñi diine am na ku fi volonté ko woon ñu ko dee wax Matar Xumba nee na woon na ngeen ma indil xale yi mën naa ñëw di leen jàngal ñu leen di indil boobaa léegi bu suma kenn ku volonté bi indi fi ab xale pour ne ko sama xale bi bëgg naa nga di ma ko jàngalal. te am na ñoo xam ne ni dañuy fay comme waa Ancona di fay ñu leen di jàngalal seeni xale fii ñun ñu am possibilité boobu ti doog fi gis kenn ti kër sëñ Touba buñ koy da wax pour dundal diine ak dund ko moo tax ñu di ko def kon ñu ngi ciy bàyyi xel di ko sonn ñëpp képp ko am ak gone bu fekkee lam waxoon mi ngi ci xañ na ba léegi xaw naa yàgg kenn jox ko réponse buñ ko consulté waatee mën naa am mu joxewaat réponse ñu mën a xam mën a ànd ak moom dem ci loolu continuer di ko def waaw ñuy wax de daal joxe ci yoon wi joxe nag dafa bokk ci yoon wi parce que allasina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun julli foo xam ne yàlla digle na julli joxe lay def di joxe laa yastawi man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaa'ika ahsanu darajatan dunoo nekk ci phase yu njëkk yi phase yooyu nag mooy yi gën a jafe ci la nit ñëpp war a taxaw def ci seen alal waaye waruñoo nekk ba lépp mat kenn kee di juge fee parce que yàlla dane ñi ëpp daraja mooy ñi nga xam ne nii bi ni tàmbali ñoom ñoo tàmbali waaw ña ñëw nag fekk si leen am nañ daraja waaye ñoom ñëpp am nañ daraja moo tax heure yi lan soxla kenn ku si nekk ñëw nga ñëw te xam ne soxla nam xaalis bi te maanaam lépp lu si waaye def suñu borom moo la koy fala lépp lu waaye def ci yoonu yàlla kamasali masul la si ne yunfiquna amwaalahum kamasali abati anbata sab'a sanaabila suñu borom da nga koy fay benn da nga koy lebal benn mu fay la téeméer waaw weesu na foofu sax dem ba àgg ci dañu koy fulal kon nag ñun ñu am possibilité ti lii day farata comme ni ko suñ oustaz waxee woon nee na ndigal la loo xam ne nii dafa jóge woon ci sëñ Mourtala digal ñu ko ndigal loolee mooy dox ba léegi parce que sëñ Mourtala bi mu fi nekkee dafa nekkoon di ñu yar ak di ñu won diine ak di ñu jàngal diine ndigal loolee nag mooy continuer parce que fal isnu laa tafaloo bi xayri isnin bu kenn def dara ci lu dul ndigal parce que fal isnu sartun bi xabooli saxli ndigal loolee nag ci lan war a nekk tey li fi daje lépp ñoo ngi wax ne gars yi jàmbaar lan fenn fu nekk xaalis jóge na fa ñëw dugg ci biir kër gi kon nag moom mënuñu lu dul di leen sant ak di leen ñaar li nga xam ne nii yàlla dogal na moom lañ fi am tey mu nga xam ne moo fi dugg fii ci taabal ji mi ngi toll ci 580 moom moo fi dugg 580 ñëw na dugg fii ci taabal ji ñu indi ko fi ci euro muy xaalis boo xam ne moom moo fi ñëw Wave bi aussi ca Sénégal 551 000 ma nga dugg na fa muy Wave bi Sénégal 551 000 amoon nan poste payé amoon nan bokkut ak li nga xam ne nii moo dugg ca compte ba direct mooy ñi nga xam ne ni ñoo yor numéro compte banque yi poste payé bi 2700 aussi dugg na ci ak yeneen daanaka li mën a dugg dëggantaan sax par nga xam ko il faut bii passé ban taxaw xool ko lépp waaye pour le moment li ci ñëw poste payé bi 2000 dugg na fi 13000 fekk nañu ci taabal ji Wave bi 550 000 fekk nañu fi waaw total bi lépp boo ko boolee presque bu fekkee ay 13500 la ak 2000 ñaata nga ma wax poste bi 2700 ak 13000 day daal nekk 15000 16000 waaw 16000 jërëjëf sëñ bi 16000 lay doon kon nag wax dëgg yàlla nit ñi ay jàmbaar lan ci yaakaar ji li ngi leen doon wax booba ñi ngi tolloon ñi ngi leen waxoon ne 160 millions lan 160 000 lan soxla woon ñi ngi woon ci 40 000 amoon nañ 65 000 waaye comme ba ni jël kër gi danoo amele woon bor ba tolloog 25 000 bor boobee ñu fay ko 25 000 dese woon 40 000 léegi 40 000 yooyu at mi war nañ fay presque 65 000 bu fekkee dañuy fayaale taxi yi bu fekkee duñ fayaale taxi yi war nañ fay 55 000
ñu xam leen ne bu ñu soññee daal comme lañ leen njëkkoon a wax ci commence ba bu at mi jeexee dañ koy tëj ubbiwaat beneen boo xam ne 600 lay doon nga xam ne ñuy soññ ñi nga xam ne ñoo bindi woon te war a complété kenn ku si nekk nga war a complété la nga am nga mën koo indi ñu xam ko waaw léegi nag commencé nañ ko ñi nga xam ne nii ñoo ci nekkoon di joxe ay 600 am na ci lu yoo xam ne nii mi ngi toll ci 90 personnes ëpp nu ko parce que ñi bind woon demoon nañ ba 200 waaye boo xoolee ñi ci régulier nga xam ne chaque fois ñi ngi joxe ba respecté seen 600 nga xam ne ñoom am nañ volonté mottali seen 600 mi ngi ci dolli ci 90 kon nga xam ne am na lu tolloog 100 personnes yoo xam ne nii bindu woon nañ ñii joxe nañ 50 ñii joxe nañ 100 ñii joxe nañ 200 ñii joxe nañ 300 kenn ku si nekk xam nga fa nga tolloon ñu leen di laaj parce que nit ñëpp bokkuñu ay situation ñuy ñaan daal képp ku si nekk boo la nga man ca biir mottali ko nga def ko parce que dana bokk ci liy dimbal liggéey bi ñoo ngi jéggulu nag di jéggulu ci guddal bi parce que liñ ci war a wax lépp luñ ci matoon a wax rek sëñ oustaz mi waxoon na ko oustaz Ndaw ak sëñ bii nga xam ne ni moom wax dëgg laa la ay kàddoo masha Allah bokk na ci soññee yi am solo ñoo ngi jéggulu ci leen baalaaku yéen ñëpp di sant jëwriñ yi nga xam ne nii nag ñooñu dëgëral ba tax ñu mën a egg fii parce que ku mel ne sëñ Bas waxuma la dara waaye moom taxawaayam rek maanaam ab soññee la ci mboolem parce que bari na loo xam ne nii bari na loo xam ni fépp foo xam ne ni am nañ fa daje bu fa taxawee présence am na luñ ciy def ñu yëg ko ak ñu yëguñu ko présence am li muy def ci mbooloo mi xamuñu ko kon nag ñi ñaan suñu borom yàggal ko ci suñ kanam di gën koo dëgëral ba yàlla lim yéene lépp suñu borom mottali ko di sant sañ sa jur gi Siidi Jóob ak ñooñu ñëpp kilifa yi ñëpp ku lim juum daal fàttewuñ kenn baax na jërë ngeen jëf